Solène disait Ben ouais, vous tournez autour de votre moto en plein jour, vous pourriez penser qu'il cesse ses clés. Pourtant, Solène ko xoolee bu baax ak position nu mu taxawee si diggante ñaari oto yi geste yu muy def mën na ñëw jox leneen waa ji ngeen di gis ni en image xamul ne ñoo ngi koy filmer moindre geste bu muy def gars yi ñu ngi koy gis di ko bàyyi xel ñoo ngi xaar mu def benn geste rek kaay wàcc intensité. salaamaaleykum dal leen a jàmm sur 221 Dakar tey nag Tivaouane Peulh leen jëm fay les coups de 8h30 waa ji yéen di gis nii moom dafay pare pour sàcc benn moto waaye xamul ne gars yi ñu ngi koy gis mais dañ koo bàyyi si biir moom jàpp na ne lu mu nekk si diggante ñaari oto yi kenn tegu ko bët loolu boo ko may fuite bu bëgg sàcc moto bi yi ngeen di gis nii moom rek jël na taam mais gars yi tamit jël leen seen temps nañu dem seetaani vidéo bi ngir def si jàngat mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. sàcc métti na. ñu xool de. xool ko teen bi. day xool. day xool na am kuy. maa ngi ko daa maa ngi am tuuti. xool ko. instant si kaw moo ko jaaxal. waaw si suuf xam naa ne comme tijji ko xam nga koro bi rek mooy tijji kii jaay koro ñeneen tijji ko ñun amul daan xam na suuf tamit. waaye xool ko Moussa. xool ko mu ngi laal mu ngi teg na loxo ci moteur mu ngi jëm lii bi la bëgg a ubbi. jeex na. ginnaaw bu ñu gisee image yi en intégralité nañ delluwaat tuuti quelques secondes en arrière pour mën a comprendre mbir mi nu mu demee spécifiquement. Wally nag dafa gis benn moto bu gaare si diggante ñaari oto mu gis ne fii nii nekk na occasion pour moom mën a sàcc mais loolu pour mu mën koo def il va falloir bu jege moto yi observer environ yi pour mën a œuvrer. lu ma xamul woon mu les gars yi ñu ngi ko doon bàyyi xel depuis premier étage lu mu doon def yëpp gars yi ñu ngi koy filmer juste dañ doon xaar occasion bu baax pour ñu mën a intervenir. instant bi sentir ne waa ji moo ngi bëgg a jot moto bi pour génne ko ci la gars yi wàcc pour intervenir en plus am nañ preuve palpable comme quoi que de kii de loon sàcc parce que filmé nañ ko. mais dans situation yi lu bëri dañ koy gis gars yi à la moindre occasion yi gis moto bu gaare rek dañ koy bëgg a sàcc. donc yan solution concrète yi ñu mën a mettre en place bi su njëkk mooy action immédiate lors de la sécurisation d'une intervention intervenir directement face à un suspect loolu dafa comporter ay risques di leen privilégier soo leen dem den intervenir en groupe comme ça ngeen mën ko maîtriser à la moindre tentative beneen bi si topp mooy prévention matérielle bu leen di taayal pour sécuriser seen moto soo ko deree ngeen teg ko seen sax def leen ko beneen bi si topp mooy foo leen di gaare seen moto xool leen ko bu baax a baax gaare leen ko foo xamante ne diñ ko mën a bàyyi xel teg ci suuf fekkee ne am na gardien loolu moo gën a wóor vidéo bi nekk l'élévation terme j'espère que apprécié ngeen ko bu baax mën ngeen di jox seen xalaat à travers les commentaires ñoo leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko si ce ñuy wante ba beneen sur 221 Dakar